jili dem la tuddu conducteur d'ancien def na fi nak fukki at ak ben xamna bareegut beggon na fay fekke nak bes election délégué parce que fekke gumako fi manam kon fukki at ak ben yima ki awma interlocuteur bu ma don waxat tay awma bu ma amone jaxla tay awma kenn ko xam moy dox sama digënté ak sama kilifa ñaaral ba waxtu yi ñi liggéey 49 heures par semaine wax deug metti na li fi liñ fi manquer dal ci li liggéey kat wara am mom da melni bari na bari go xamne xamna buñ ko fi doon lim comme ni mbolo mi toll ak ñi bëgg wax nim béré dina jafé lool pour ñu matalé ko waye dal jappal na dal kër gu bari insistance nak ngi ni kër gu bari insistance ndax ñaaka yamal ci nit ñi ñaaka yamal ci doxali ni xamna dal lu ngeen ñu jappalé xeb nañ ko amna yaakar ci yeen yalla bu yalla tass yaakar yalla bu yalla tass sen yaakar ci rew mi ñu rew mi yalla bu yalla tass sen yaakar ci yeen ñi ngi nuyu ñepp di ziar ñepp balayeuse depuis 2009 ma ngi koy dawal formé na ci ñet nit ñaar ñi ngi man nañ ko dañ koy dawal mais ba fi may wax ak yow man edman tensioner mo nek samay keuy fi may wax ak yow ni fi ma toll ni dama fever mais sañu ma dem hôpital parce que xamna nak bu ma démé hôpital bu ma daggé duma mëna fay duma mëna génné sama dépense normal wallahi wasim machine bi fim tawul ni depuis 2007 clim bi dafa pan may liggéey nonu ci poussière bi duma dugg ak tangay bi réclamé nako suba ngone gu deg beccëk mais ba tay ji sa yu flexible tojé ñu défar ko avant 24 heures ñu défar ko mais sama clim bi ben flexible moko téy bobu ba légui mënuñu ko défar tangay bo makoy dund fever chaque jour damay fever suma waccé damay teud duma man dara tan lay fay fi mënta sax mënta matalé sa dépense wallahi lansim bo fayé bo fintol da ngay fay bor continuer di leb jëm wër bu dé lolou ñing koy dund man ma ngoy dund depuis 2006 2009 lañ ma ambossé ci balayeuse bu ma koy dawal formé ci ay conducteur damay dawal man tout sax kon polyvalent la mais edman tensioner mo nek samay keuyit ba légui réclamé nako fuma xam dem nako wax ko fa mais ko waxal mu wax la lo xamné ni parfois sax dañ la ci wax wax yo xamné saxol day jeex té do ci man dara amuñu fenn fuñ ko joyé ñu tok japp ci yalla diko muñ ndax ay gor lañ ay julit lañ té ay kilifa lañ nak xeyna fi ay surga lañ fi mais ay kilifa lañ suñuy kër ay njaboot top suñu ginaaw am ñeneen ño xam dañu am yaakar ci ñun am luñu bëgg ci ñun diko sentu ci ñun ñun ñu wara daan suñu doole ngir mëna satisfaire suñu njaboot ak ñi nga xam dañu top ci ñun am yaakar ci ñun yoyep dajé suñu bop ñu bolé ko cioné yu dund fi ak xat xat yi fi bo xolé ñi nga xam né ño fi nek ay ouvrier di liggéey bu añ joté ay ciéré ak ay gerta tiaf lañuy añé luko waral sarét bu bon wallahi nasim di man mala ko bo demone baré fañuy añé tay bu yow tay bo fa demone tay xel bu tay ngay yando ndax nam mel bo duggé suñu local yi ñun fiñuy tok wara noppul bo fa duggon tay ji tay amna ko wara wax légui seen local bi lañu xey genn leen ko tejj ko ndax ni waruñu fa dugg tay ndax dañu am visite yoyep ay jafé jafé la ñuy dund yo xamné metti na dafa am lo xamné nak deug na nga waxon ko bi nga nekké jagg la xawma nga né manam étranger waruñu ñew fi liggéey bo xamné sénégalais man nako ñu jox leen ko mais lolu bari na fi amna fi kilifa yo xamné ay tubab ay étranger yo xamné dañ leena jox liggéey yo xamné sénégalais yo leen ko dakh fufa ngi fi ñu joxal leen liggéey ñu koy liggéey ba paré diñu casque ata ngi ni wala lu ko ma koy demander sama chef mënu ma fexé bam jox ma casque tassé na fi ak ben agent sécurité ya ngay dégg diko ko wax mëne mo casque mëne ko man awma casque laaj na ko sama chef joxuma casque kérok touti man ak mom ñu jappanté parce que lim bëgg man mënu ma jox sama bop casque damay demander casque ñu jox mako laaj na ko sama chef lu upp at saay mako ko laajé mëne ma xaaral ndax té liko waral dama dem mu jox ma casque bu magat bu ñak ba toy dama sol ko mané ko duma sol casque bu tak buñ sol bam ñak lool motax mu mel na dotuma jox casque té man duma sol casque bo xamna xawma ko kosolon bam ñak xawma ban fièvre la amé mo sol ko buma wadé fan la jëm han amana nu muy démé journalier yag nañ fi torop pile de 15 ans de journalier man mi def na 5 ans de journalier ay 20 ans de journalier dang ko fi gis fi ni so paré ñu dog la embaucher amna yo xamantene jaaduwul bi régime jomaay bi togué tay ci lañ ñu fasiyene diñu yokal diñu jox ay gilet ak ay casque bi régime jomaay bi togué la la wax ci lañ ñu yokal suñu ay salaire té instant ni 28200 lañ ñu fayé ko calculer usine bu doy ni di produire ay tonne amna na fi lol depuis 18 ans ma fi awma contrat premier ligne deuxième ligne fi lama fek troisième ligne fi lama fek journalier la balé awma contrat da lay tek lay metti do ci man dara lay liggéel bo bañ ñu mi tapé lañu dakk mëno ci dara waaw direction bi yeen ndax japp na né amul kenn ko xamné nit dina am ñaxtom nga bëgg si
man japp na lolou ba taxna lima ne meuna wax fi moy gisna fi ay candidat au délégué parce que délégation da nek amago fi dina waxtan ak ñom amna ñuma dajé légui ma laaj inspecteur mu confirmer ma niki jotna jokk ak ñom xamna len xamena len dina len inviter buñu paré visite bi ñu dem lelu tok waxtan li ngeen fi wax amana du ñak ñu tek ko ci table bi ñu waxtan ak direction lolu moñu indi ñew pour défar luñuy wax l'outil de travail ndax mom lañu sék ñun ñep état am ci wal yeen ngeen am ci wal investisseur bi nga xamné mom kër gi am ci wal ndax ci la mëne rentabiliser businessam waye ci ngeen mëne sukkalé ko yeen état ci lay jëlé impôt pour tabax yoon yi ngeen jël ba yex fi ginaaw mom lañu bok mom lañ ñew pour sam ba taxna dama len di massaw ci li ngeen wax ne mom ngeen di dund sans entrer dedans ma len di wax ne it lima fi deg ay travailleurs jël kaddu wax a musuma dem fenn en tant que ministre rombu wax lo travailleur ñu diko faagaagal ci wax bu ma jox man a lolu amna ci ndort bu rafet ni pour ne pas dire dalal len ni inshallah du lu wara mëna am ndax ñi fi nek man japp na ne ay kilifa lañ ndax li fi nek ci investissement boko xolé am ndortu rafet ni su ngeen toge waxtaan ñun ñepp dinañu def lo xamne ñun ñepp ci wara retrouver wu comme waxtaan mi amagul dama nek ci yoonu visite bi wolu len ñi nga xamne ñom ño engagé wu pour wax seni baat yegali seni baat waxtaan amagul way fokk ma jël micro ma saw len ñaax len tamit ne len lu metti gor lay dal ak jigen lu metti ku bëgg indi yobbu kërëm lay dal mbir mi nak metti na fep la wara metti li am solo may bu metté ñu jox la sa ak ndax ligay yobbu sa kër amul akam ñu jox la ko ba mat sax be doto yek tangaay bi lolo gëna am solo waaw motax fofu lay yemalé dinañ waxtaan ak kilifa yi fi nek kilifa nak deug la bu metté metti na mais fokk mo am lo xamné akam la kilifa dañ koy jox ormam kilifa dañ koy jox gëdëm teyit am yaakar ci mom waaw dinañ waxtaan inshallah ak autorité fi nek am ñeneen yu bes am ngeen des race bu besit inshallah ñun war ngeen mëna am gëna am yaakar okay waaw merci okay merci.